ay borom Tuuba sëriñ bi nooy deet ñaan faqiir dafay nangoo nagaan ay borom Tuuba sëriñ bi nooy deet ñaan faqiir dafay nangoo nagaan nangul ñu lépp loolu la ñaan ndax yàlla naatal xarnu be ay borom Tuuba sëriñ bi nooy deet ñaan faqiir dafay nangoo nagaan nangul ñu lépp loolu la ñaan ndax yàlla naatal xarnu noo ngi dagaan ci Mustafa mi nekk maranta ak sawa ga xiyaam ne Mustafa mi yàlla jébbal xar ak aqi mboole may rakam ak aqi Cheikh Baye ak aqi Cheikh ya Bamba sëriñ bi jeesul xarnu bi Mbàkke dangay borom mi te sax njaboot ñu def ma antal pare may la pato baaxel aw ma am ni la borom Tuuba aw ma barke Sëñ Fall barke Sëñ Fall barke Sëñ Fall bismillaahi rahmaani rahiim teewe nañ ko teewe déwén te déwén dàqal ñu lañ bés bi moom Allah ndaw mi la def te gis nga lii ñu def nii bu déwénee yàlla nañ def lu ko ëpp ci barke Sëñ Touba ñun noyeewuñu lu dul Sëñ Touba moom la ñuy noyee moom la ñuy nelewe moom la ñuy yeewoo moom la ñuy woyantoo Sëñ Touba rek lañ gëm moom dong lañ gëm ci biir ak ci biti di ñaan yàlla nag yàlla taaf ñu ci barkeem suñ daayira bii suñ kër Sëñ Touba bi yal na ko yàlla yokk ba ñu yëg ko ndaw yi fi ne di daw yal na leen yàlla yokk ba ñu yëg ko teg leen ci yoonu siraatal mustaqim jàmbaar lañ góor lañ wax dëgg yàlla serofoot ci ndaw yi mag ñi tam serofoot ndax nee na yoon boo gis magay jiitu ndaw topp waaye ndaw mag dina dem ba mën a tulam ndaw ñëw taxaw wax dëgg yàlla ndaw yi seen taxawaay rafet na jekk na jàmbaar lañ gërëm nañ leen sant lañ leen ñoo xam fu ñu bugg a yegg yal na leen fa yàlla yeggale liñ ci jublu yal na ko yàlla ak Sëñ Touba Mbàkke defal leen ko te defal ñu tawfeex yàlla bu kenn wopp yàlla bu kenn dee yàlla bu kenn feebar niñ ko teewe ren yal nañ ko teewe déwén te déwén dàqal ñu ren lu ñu ci def ren yal nañ ci def lu ko ëpp ñu ngi ñaan yàlla ak yonant bi ak Sëñ Touba Mbàkke balaa déwén ñu taxawal fi gileem ci kattanu yàlla suñ borom mën na ko am na ko yal nañu ko yàlla defal muy góor di jigéen ñu ngi sant di gërëm ndax wax dëgg yàlla serofoot ci xale yi serofoot jàmbaar lañ takku nañ àndu nañu xuloowuñu xeexuñu lu kenn yëkkati rek ñoom ñëpp ñu bokk ñu kenn ne bu xesee ba wax amatul kenn ku ciy teg baat wax dëgg yàlla ku ne xam nga li nga ci fi nga féete ah yàlla nag ñu ngi ñaan ci kattanu yàlla suñ borom moom mi maye di def di dundal di wéral mu may ñu wér ak wérle kër ak àll ci kattanu yàlla suñ borom mën na ko te am na ko yàlla na ko yàlla rëccu wuñu daal suñ kër gi nag képp ku ñu xam ak ku ñu yaakaar ñu ngi ñaan ci yàlla suñ borom nga dugalal ñu ci suñ loxo ba mu am lu kawe suñu njort lu kawe suñu njort ba ñu bu déwénee bu ngeen ñëwee fii fekk fii leneen lu bâtiment bi dong ñu ngi koy ñaan yàlla suñu borom te yàlla nag mën na ko te am na ko te xale itam jàmm ñu ngi ci yoonam ndax fu ñu xam lu baax ñu ngi koy sabablu bëgguñu daal dara doo xam ne ñaaw na fi mbaa mu manqué fi mbaa mu tilim fi mbaa mu takk fi ñu ngi koy teg nag ci loxo yàlla suñu borom teewe nañ ko ren yàlla nañ ko teewe déwén te déwén dàqal ñu ren ci kattanu yàlla suñu borom gëmul nelewul yàlla nañu yàlla defal tawfeex nawet bi ñu jublu yàlla nañ ko dugg ci bisimilahi rahmaani rahim génn ci alhamdulilahi rabbil alamin te luñ ci liggéey yàlla na ko yàlla barkeel ci kattanam ak baaxaayam ak ndimbalam ak yërmandem ku yàlla yëkkati rek nga jóg yàlla nañu yàlla yëkkati
yal nañu yàlla yëkkati yal nañu yàlla yëkkati ci ndimbalam ak yërmande wasalaam. sëriñ bi jeesul xarnu bi xiwul daf daa wala ngaan wax set nga wute nga seyaan ay borom Tuuba xamoo xurëk dëgg soyaan sam doxa mandal xarnu bi wàcc nga yow loo masa wax borom Tuuba def nga ko jox ko mata jox daawoonu nax daawoonu ñaax séddal nga mboolem xarnu bi gàncax gu ndaw gi wëddatul mag ñi nga yar kenn wëddatul moo tax maanaa la suuxatal jëmbat li woote xarnu jëmbat li mooy gaa yi dikkoon jëmbat li mooy gaa yi dikkoon daa wut si xeewal yi fi woon tey ñi ngi defee ñu bawoon ngir ñàkk gi ci xarnu bi sëñ Bamba yaa sëñ Bamba yaa bari njariñ sëriñ bi yaa bari njariñ sëñ Bamba yaa bari njariñ sëriñ Bamba yaa bari njariñ sëñ Bamba yaa bari njariñ sëriñ bi yaa bari njariñ sëñ Bamba yaa bari njariñ sëriñ bi yaa. Asalaamaaleykum wa rahmatullah ginnaaw bu ñu sant yàlla julli ci yonent bi ñu ngi sant Serigne Touba di ñaanal sunu xalif général Serigne Mountakha Mbacké alxalifatul am mu yàgg fi lool te wér di wax jërëjëf Serigne Mountakha jërëjëf Serigne Mountakha ñi ngi sant yàlla bu baax a baax ginnaaw bu ñu yàlla maye ñu fekkee ak tal bés bi ndaxte lii ak sant la rek journée xasida moom tambeek tey la 5 avril 2025 ñi ngi sant yàlla bu baax a baax a baax di ñaanal sunu xalifa comme ni ko gaañ yi waxee rek mu yàgg gën fee yàgg gën a wér gën a mën a liggéeyal Serigne Touba ba liggéey bi yan bi woyof lool ba lépp yegg ci barke borom Touba. waaw ginnaaw loolu bu loolu jàllee ñu ngi wax ci wàllu waañ wi gars yi nag dañ maa sas bu rëy waaw jëwrin Serigne Saliou ñu ngi koy sant bu baax ak jëwrin Waalo ñu ngi leen di sant bu baax waaw di leen ñaanal bu baax a baax di ñaanal jigéen ñi aussi parce que jàpp nañ ci liggéey ba dara tardé wul macha allah wax dëgg yàlla sant nañ yàlla bu baax a baax wàllu waañ wi daal amul dara loo xamante ni sooxe na waaw lépp nag mi ngi fi. waaw di ñaan xam nga ndaje murit rek lekk ak naan ak jàng durus xasida yi macha allah wax dëgg yàlla daal ñi ngi sant jigéen ñi bu baax a baax wax dëgg yàlla seen taxawaay rafet na lool di sant mbokki daara ji yëpp di ñaan yàlla nañ ko def téeméeri édition yuñ ko man lool te gën koo jekk ngir lépp ci liggéey Serigne Touba wax dëgg yàlla sant nañ yàlla bu baax a baax kontaan nañ trop ginnaaw bu ñu sant yàlla daal ñi ngi ñaanal Serigne Mountakha xalifatul am mu yàgg fi lool te yàlla may ko wér lool ba lépp lu mu naanal Serigne Touba ci yoon wi rek mu def ko waaw sant nañ yàlla bu baax a baax yow caméraman bi yow aussi jërëjëf ñu ngi lay sant bu baax ci déplacement bi ak dérangement bi ak taxawaay bi gis nañ ko waaw sant jëwrin Serigne Saliou wax dëgg yàlla ndaw la waaye ndaw lu am Pastef la parce que gis nañ ko boobaak léegi tàyyiwul ak jëwrin Waalo moom it sant nañ leen bu baax a baax jërë ngeen jëf kontaan nañ lool sant nañ yàlla bu baax a baax man nag xeebu naa ci kàddu gi lool parce que dañoo ñëw rek jox ma ko waaw lu jub rek ci yàlla la waaye lu dëng rek ci man mu xeebu mii la maa ngi sant yàlla bu baax a baax jërë ngeen jëf. maa dégg ñuy wax Serigne Saliou dem na duy gént duy nax ñi meesu ko wax maa dégg ñuy wax Serigne Saliou dem na Serigne Saliou dem na Cheikh Saliou dem gaañi fu nit jëm ndegam dañuy dem foogu ko war na moom dëju koom sax ñi meesu ko maa déggu ñuy wax Serigne Saliou dem na Cheikh Saliou dem gaañi fu nit jëm ndegam dañuy dem foogu ko war na fo góor ña daa jaar romb na faakta xuus na ci seen bi ba jàll dem na. salaamaaleykum mbokk taalibe yi ñu ngi nuyu ñëpp di jaajëfal ñëpp du tax ñëpp seen wàccuwaay ni ngeen ko gisee nii ñu ngi ci bisu xasida bi tey te defe naa ni ku wax cant wax journée xasida wax ay bernde
ñun nag yàlla dogal na ñu ñëw na ci waañ wi man la soxna Touba kii soxna Kolle soxna Sukay fii ñu am soxna Fatma fii ñu am soxna Aïda ñun ñoo ne ci waañ wi gis ngeen ko nii mu demee nii ñu ngi ci añ yi presque ga boo xoolee sóor nañ ba pare ñu tegoon fi 9 mbana mu jëm ci wàllu añ yi ñu fas yéene itam ci kanam togg ay petit pois fas yéene def ñetti mbana petit pois ci suba gi bi ñu xëyee defoon nañu ay caagri wax dëgg yàlla lépp jàppandi waaw ñuy jaajëfal itam mbokk taalibe yi nga xam ne ñoo dend ak ñun ñu xool dëkkandoo ci koñ bi def kenn manqué wul ñëpp bàyyi nañ seen liggéey ñëw jàppale ñu muy suñu mbokk taalibe yi di mbokk tijaan yi dëkk bi kenn desul ñuy jaajëfal ñëpp waaw di ñaanal lii nga xam tàmbali nañ ko yàlla na yàlla yokku ñu koy mën lépp luñ ci séentu yàlla na yàlla mottali yàlla nañ ci daje ngërëmal Serigne Touba yàlla na jëm kanam ba suñu yaakaar tas yàlla nañ ci daje ngërëmal Serigne Bakki Nabi Moustapha yàlla nañ ko mën ay déwéni déwén incha allah ay te loolu la woon jërë ngeen jëf